soo xamuloon léegi xam nga ni lépp dëgg la soo paree pour def dara ci sa àdduna ci sa dund jàppal ne ñi la gën a jege mën na doon say nawle mën na doon say xarit mën na doon say mbokk mën na doon sa xaritu benn bakkan mën na doon sax ca ka ngay sëyal dinañu def lépp ngir yàkkal la wala génnee la ci li nga gëm mbaa xam nga ñaata nit ci àdduna ñooy toog di am ay xalaat yu bees ay xalaat yu rafet ay gis-gis yu bees ay gént yu bees ay liggéey yu leen di yàlla di sant ñu war ko liggéey pour askan bi ñu war ko def balaa ñuy dee ñu toog di nangu nit jóge fële ci àll bi di leen ci génne wala di leen naan li nga xalaat gëwuma ko nga nangu ni ñoom gëmuñu ko du xalaat bu baax bul ragal bul seetaan kenn jóge ci biti di la yàkkal mbaa di la génne ci li nga nekk te gëm loolu bul ragal dara bul xool ci li nga am fu mu toll nii xoolal li nga gëm bul weddi sa bopp gëmal sa bopp saa su ne di jóg di def li nga bëgg ak li nga gëm bul xaar defal li nga gëm doxal ci li nga gëm dafa am ñaari nit ñiy gis soog a gëm ak ñi gëm lu ñuy gis nit ku nekk ci àdduna am na lu la yàlla sàkke nit ku nekk ci àdduna sa juddu am na lu la yàlla dénk nit ku nekk ci àdduna am nga talent bu la yàlla may bu mu mayul keneen nit ku nekk ci àdduna am na liggéey bi nga war a yokkal ci àdduna bi balaa nga fiy jóge ba tax na saa soo jógee danga war a dox ci li nga gëm danga war a dox ci li la yàlla sant danga war a dox ndax say gént nekk dëgg defal sa kéttulaay kàttan di jéem saa su ne di gën li nga nekkoon démb fasal jom fas yéene yokk di def lu lay tax nga gën saa su ne del jóg di def li baax ci sa bopp di jóg di def li baax ngir nga jëm kanam bul nangu kenn di la wàcce sa yoon du yomb nag ndax fa ñu juddoo moo ñuy tere gis wala gëm suñu bopp waaye jàpp leen ni ku la jur moomu la fi nga juddoo moomu la yàlla moo ñu moom képp ki juddu nekk ci àdduna bi te yàlla ñu war a jiital yàlla ñuy jox ay xalaat yu ñu war a liggéey aljana weesuwul ngay def saa su ne li tax yàlla sàkk la ndax dalay jox kontante dalay jox xel bu dal dalay jox jàmm tamit dina la jox alal gu bari bu kenn mënuloon a gis waaye yow gisoon nga ko képp kuy gis lu mënul nekk kooku rekk ay def lu kenn mësul gëm ni mën na nekk sama laaj mooy ba xam yaa ngi gis li nga gëm wala yaa ngi xaar ba gis soog a gëm man la seen mbokk Kako Jar bis ni ki tey jug leen ci seen bopp di def li ngeen gëm yàlla ñu yàlla sàmm